damay wax itam ni àdduna bi ni muy doxe li ngay dégg ci àdduna bi ci faits divers yi da ngay sentir ni jigéen ñi amatuñu sécurité. jigéen ñi laa wax amatuñu sécurité. lépp ci jigéen ñi ci insécurité lañu nekk. moo tax li ñu bëgg a waxtaane mooy naka la ñuy def ba jigéen ñi am sécurité. ndax su ma nee jigéen ñi suñu yaay ñu ngi ci, suñuy soxna ñu ngi ci, suñuy sœur ñu ngi ci, suñuy bàjjen ñu ngi ci, suñuy maam ñu ngi ci, suñuy tante ñu ngi ci. jigéen ñi dañu soxla sécurité. may fàttali itam ni man mii di wax duma donneur de leçon, aw ma benn leçon bu may jox kenn. dañuy alerter rek tey partager ak nit ñi suñuy analyse ak suñuy conseil. ma baamtuwaat ni sooy déglu liy xew ci dëkk bi jigéen ñi nekkatuñ ci sécurité ci ñin ko sañ a wax. waaye ci gàttal jigéen pour mu nekk ci sécurité ñun ñëpp dañu war a xam ni yàlla subhanahu wa taala moo dàq sécuriser ñëpp. waaw yàlla ku mu sécuriser rek nga am sécurité. waaye yàlla subhanahu wa taala pour mu sécuriser la du wàcc ci kaw suuf di la topp foo jëm mu jëm fa. yàlla subhanahu wa taala sécurité am dafa am benn périmètre de sécurité bu mu lay tracel boo xam ni waroo ko génn. soo fa yemee rek am sécurité. périmètre de sécurité boobu yow waroo ko génn, waroo bàyyi leneen di fa dugg. may wax ni sécurité jigéen dafa aju ci ñaar. bi ci njëkk moom ku jigéen ki la concerné. beneen bi ñun ñi nga xam ni ñun ñooy seeni càmmoñ, ñooy seeni doom, ñooy seeni waajur, ñun góor ñi ñun ñoo ko war a gérer. yàlla dafa am fu mu teg jigéen. yow ku jigéen ki nag fi la yàlla teg danga fa war a tegu. yow ku góor ki yàlla dafa bëgg am foo teg jigéen, yow ku góor it tegal foofu jigéen. bi njëkk bi ma wax mooy yàlla dafa am fu mu teg jigéen. su ma koy tënk ci benn baat mooy ci kersa. jigéen su ko amee kersa rek am sécurité. périmètre de sécurité bi yàlla tracel jigéen mooy kersa. kersa si digganteem ak boroomam. te loolu su ko respecté rek dinaa ci ñëw ci beneen vidéo dina mucc. kersa ci na muy solo. jigéen bu am kersa ci sa colin di nga mën a mucc sax à 75%. waaw ndax nañu ma baal jigéen dafa mel ni benn mbir moo xam ni nu ma ko mën a waxee te ñu koy rëbb rek benn proie boo xam ni dafa nekk ci diggu ay gaynde wala ay jësit ñëpp bëgg ko. waaw te insécurité jigéen mi ngi tàmbalee ci góor ñu bari ku ci nekk sa xel nekk ci yow. ku ci nekk toog fa nga toog di la waxtaane di xool xale bi nu ñuy def ba ngeen baal ma nu ñuy def ba am ko. waaw jigéen na am kersa ci digganteem ak boroomam, kersa ci digganteem ak na muy solo, ca digganteem ak na muy waxe, ca digganteem ak na muy doxe, ca digganteem ak fu mu war a dem ak fu mu warta dem. waaw jigéen bu ko bàyyi xel rek périmètre de sécurité boobu mën na am sécurité. waaw am na dem yoo xam ni jarul a dem. waaw am na colin yoo xam ni jarul a sol. waaw romb gaa yi ak sa colin ñëwaat dugg sa kër toog yaa ngi ci insécurité même soo ko xamagul. ndax koo romb rek xelam na ci yow, koo romb rek mi ngay pexe jëm ci yow te xamagoo ko.
am na ku jigéen koo xam ne demul fenn waaye moom itam mi ngi ci insécurité. yow mi solu ba pare jël sa téléphone filmer sa bopp wala photo sa bopp tas ko ci internet bi téeméeri junni góor ku ci nekk xool ko xelam na ci yow, sa insécurité mi ngi commencé. kon sécurité jigéen bi nga xam ni moom moo koy gérer boppam mooy périmètre bi ko yàlla tracé mu góorgóorlu ba bañ ko jéggi, mooy kersa. beneen bi nga xam ni góor ñi ñoo koy gérer su ma ko doon tënk ci benn mot mooy yërmande. góor ñi suñu yërëmee jigéen ñi rek jigéen ñi am sécurité. ndax problème bi damay wax ni da ngay gis jigéen boo xam ni périmètre bi ma njëkk a wax mooy kersa, da ngay gis jigéen boo xam ni ci lañ ko yar, mais dafa am góor ñoo xam ni comme ay virus loo sécuriser loo bloqué mën nañ ko débloqué. da ngay gis jigéen bu ñu yar ci kersa rek yar ko ci diine, mais am na góor ñoo xam ne am nañ pexe lu ñu defar boo moytul su defar ba dëgërul ñu yàq ko. moo tax gaa ñi yërmande. ndax wax naa ko sànq, jigéen boo gis magu jàmbur la, rakku jàmbur la, yaayu jàmbur la, tàntu jàmbur la, ci la ngay jéem ca ñoom suñ ko doon jéem ci sa bos wala ci sa yos du la neex. moo tax góor ñi yërmande. waaw suñu amee yërmande ci jigéen ñi rek ñu am sécurité. waaye dafa am compagnie pap goo xam ne ñoom suñu jekkoo du ñu baale, mais du ndam. am na loo xam ne du ndam. waaw kon seen sécurité ñun dañ ci war a jàpp. dañu war a jàpp ci sécurité jigéen ñi seen diggante dëkk bu metti bi. ci ñi ma ko sañ a wax, dëkk bi dafa dëgër. nañu dox suñu digganteeg dëkk bu dëgër bi ak jigéen ñi. waaw ndéem 100 francs la boo mën a dimbalee sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen nañ ko dimbale. waaw te wax maa ngi fàtte itam wax naa itam maa ngi war a wax ci jigéen ñi seen sécurité bi ñu war a gérer seen bopp ci kersa. nañ ci boole seen dignité. jigéen da ngay digne, jigéen da ngay am personnalité, jigéen da ngay xam sa bopp, yamale say bëgg-bëgg. jigéen su fekkee loo gis rek bëgg ci boo moytul sa périmètre de sécurité di nga ko jéggi, te soo ko jéggee di nga fa fekk góor gu ñàkk yërmande goo xam ni moom soo ko ñaanee rek mu ñaan la. nañu ma baal ma delluwaat ci góor ñi, nañ sécuriser jigéen ñi, bañ di leen bëmëx ci biti. nañu ma baal nañu bàyyi di sant jigéen ñi ñuy débrouiller. moo xam sa sœur moo xam sa soxna la nga naan ko débrouiller, ndax yow mi ko sànni ci biti ngir mu débrouiller xamoo ku muy fekk ci biti. ndax góor ñëpp yemuñu. su fekkee téeméer rek nga yor sama waa ji nga bëgg ko jox ne ko débrouiller, en tout cas nañu añ. déedéet. am na góor ñoo xam nag ay jàmbaar lañu, waaye débrouiller su dee am ñun góor ñi nañu débrouiller. suñu débrouiller ba sonn nag fekk téeméer rekk lañu am, mais ñu toog téeméer yooyu ñu bokk ak ñoom. dama mës a wax ni yow góor walla yow waajur say doom ak sa soxna suñu tàmmee gis ni su dëkk bi dëgëree nga jël pot ñu jël pot, nga poñse sa mbiskit wala sa mburu ñoom it ñu poñse. loolu dafa am lu muy def ci seen éducation. waaye suñu tàmmee gis ci yow su dëkk bi dëgëree nga bëmax leen mbiskit wala mburu mu wow, yow waajur nga génn ci biti di dem feneen di noosi, am na lu muy def itam ci seen éducation. moo tax ma wax ni bu ñu leen bëmax ci cadre débrouiller, ndax soo leen débrouiller loo suñu génnee ci biti duñ xam doo xam kuñ fay fekk. am na jigéen ñoo xam ne itam ay jàmbaar dëgg lañu, xaaruñu kenn, xaaruñu boroom kër. am na jigéen ñu am yërmande lool ci seeni boroom kër, waaye c'est pas une raison sànni leen weccit ne leen débrouiller leen. ba suma gis nga yow góor nga liggéey bàyyi 100 francs sa kër
wàcc ñu taajal la añ boo xam ne xam nga ni 100 francs togg ko nga war a mën a lekk ba suur ci xel mu dal, sa xel na dem ci yonent yàlla Ayuba. la muy feebar la feebar bay tar su soxna si daan liggéey indil ko balaa moo jël loxoom bi di ko dugal ci ñam bi dina ko laaj fa mu ko jële. waaw nañu sécuriser jigéen ñi, waajur yi itam nañ sécuriser seen doom yu jigéen yi. waaw yow waaju ñëw di ko seet na joxe rek, su joxee rek nga libéré leen ñoom ñaar. loolu insécurité ëpp ko. sa doom bu jigéen génn doxi ñibbisi indaale ndawal wala indaale lekk, yow nga war a mën a lekk ba suur, wala mu jox la 2 junni nga war ko mën a jël ci xel mu dal. loolu day yokk seen insécurité. te damay wax naa ko sànq, jigéen ñi itam ci néegu sëy nañ leen yërëm. waaw jigéen ñi danga leen xool des fois ñoom dañu dem ba amatuñu lu ñuy gagner wala lu ñuy perdre, comme ñu nekk ci sursis. nañu ma baal, ndax sama classe gi ni ñu la mën a takkee tey teral la, jur ak yow njaboot, suba noonu lañ la mën a bàyyee ak sa njaboot dem defi leneen. waaw te jigéen soo ko xësee ba bàyyi njaboot, pension alimentaire sax doyul, ndax yor xale dafa metti. waaw dafa metti. waaw nañu ma baal, du góor ñëpp nag, waaye am na góor ñoo xam ne nañu ma baal comme ay apprenti super. du apprenti super yëpp a yam nag, mais gis nga apprenti super su la bëggee yàpp ci super am mën na la neexal, jàppale la say paan, jàppale la say bagage, mais soo xësee ba yéeg ba mu encaissé sa paas, boo moytul soo wàcc soo yeexee sax mu fëgg oto bi, ndax pare na ci yow, jël na la mu soxla woon ci yow. du apprenti yëpp nag nañ ma baal. li ma bëgg wax mooy ñun waxtaankat yi des fois ci suñuy waxtaan dañuy tooñ célibataire yi, di leen tooñ rek mais divorce yu bari itam nañ ciy waxtaan. nañuy waxtaan itam ci jigéen ñi manque de sécurité bi ñu nekkee ci biir kër yi. fi may tëjee mooy waa ji dafa xëy bëgg takk soxna, mu ne baay bi dama bëgg nga wax ma nan laay def ba trouver la femme idéale. baay bi nekk fàtte loolu, ay femme idéale fàtte ko, cherche plutôt yow à devenir l'homme idéal. mu jeex. l'homme idéal ci yërmande, l'homme idéal ci jom, l'homme idéal ci nawloo sa soxna, l'homme idéal ci suturaal sa soxna, l'homme idéal ci sargal sa soxna. te damay wax ni suñu maam Aadama ba mu wéetee, yàlla utalu ko ay copain de pour ñu wéttali ko, yàlla soxna la ko utal pour mu wéttali ko. te jigéen ñi ñun ñëpp damay wax ni la femme c'est le cœur, c'est le calme et l'apaisement de l'homme. jigéen mooy dalal góor, waaye yow ko góor ki ndaw si la fekk si sa kër foog nga dalal ko ba pare moom mu mën laa dalal. te jigéen ñi ay jardin lañu, ay tool lañu, waaye tool nag doo ci jikkaani nag bëgg cee witt banaana. nañ ci bàyyi xel.